asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci terate rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma gindi te jubal ma. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wa sidaat. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram ak i doomam ak mboolem nit ñëpp. xadis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal juróomi simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.